فصل في الملائكة عليهم الصلاة والسلام. أما الملائكة فالإيمان بهم هو التصديق والإيقان بأنهم لا شك موجودون ثم من الذنوب معصومون وأنهم لا يتغوطون ولا يبولون مطهرون. ليست ملائكة الإله يأكلون عليهم السلام ليسوا يشربون بل هم عباد مكرمون السرمدا والكل منهم ليس يعصي الصمد والكل يفعل الذي قد أمر به وليقاد بأمن بشرا وأنهم خلقهم من نور ربهم الباقي بلا تكدير. تسبيح ربهم هو الشراب تقديسه الطعام لا ترتاب. kon façon lek taqale fil malaikati ci nan lañuy gëme malaika yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli xeewal wa salaam ak dolli kóolute muy dolli mucc dolli jàmm. nee na bunt bi dala ci leeral nan ngay gëme malaika yi ndax gëm malaika yi ci ponk gëm yàlla la bokk comme niñ ko waxe woon ci tàmbalima buntu bee ñu génn léegi. muy wax ne amal malaikatu ndaal malaika yi maanaam bu fekkente ne ndaal waxinu wolof la maanaam bu fekkente ne ndaal nangam muñ ko waxee mooy bu fekkente ne nangam nag xamal ne nangam. waaw buñ waxee amal malaikatu li muy firi mooy bu fekkente ne malaika yi nga bëgg a xam ni ñu leen di gëmee de fal imaanu na nga xam ne gëm ga bihim ci ñoom huwa moom gëm googu tasdiqu mooy dëggal wala iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom malaika yi laa shakka déet sikk sàkka mawjuduna ñu ñu amal lañ summa topp maasumuna ñu musal lañ min al dunubi ci bàkkaar ya wa annahum ak naka ñoom laa yataxawatuuna den ñuy xayta mooy duñ def dara wala yabuluuna te dañu tuur ndox mutahharuna ñu laabal lañ. nee na bu dee malaayika yi ni ngi leen di gëmee mooy nga gëm ne ñoom nga dëggal te fas ko ci sa xol te doogu ci ne ñu am lañ. bul wax ne fii gisuma ci kenn wala ma gis leen ñoom ñëpp duma ko gëm déedéet gëmal ne am na ndax yàlla wax na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nga gëm ne ñu am lañ. dégg nga gëm ne itam ñoom biñ amee ba noppi yàlla da leen def ñu sell ñu nekk ñoo xam ne duñ mooy yàlla mukk loolu itam da nga ko war a gëm ndax yàllaa ko wax ci alquran moo wax ne laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumarun yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna ma yumarun. kon ñoom duñ mooy yàlla mukk kon yàlla musal leen ci bàkkaar loolu itam na nga ko gëm. nga gëm ne mboolem yi nga xam ne ay salte la yu yàlla dina too doomu adama ñoom mucc nañ ca lu mel ne dem wanag ak tuur ndox yooyu yëpp lañ cee mucc. laysat malaa'ikul ilaahi de malaa'ika yàlla yi yaakulun di lekk alayhim yàlla nag ci ñoom assalaamu dolli kóolte laysu yashrabuun déet ñuy naan. nee na bokk na ci li ngay gëmee malaa'ika yi itam nga gëm ne ñoom duñ lekk duñ naan. waaw yàlla moo leen binde noonu comme ni nga xamee ne da ko soob mu bind doomu aadama muy lekk di naan. waaw bu dee malaayika yi nag mu bind leen duñ soxla lekk duñ soxla naan ndax suñ borom mooy doxe mooy jëfe ci ni ko soob. dégg nga bokk na ci itam boo xam ne sëñ bi tudd ko fi waaye tudd na ko ci tasawudu shubaan muy ne nga gëm ne malaayika yi duñ góor duñ jigéen. waaw xam nga loolu mën naa nekk ndax góor mooy ko am awray góor jigéen mooy ko am awray jigéen nga gëm ne nag ñoom amuñ dara ci yooyu. dégg nga seen xeetu bopp lañ boo xam ne bokkuñu xeetu doomu aadama sax. ba li fi nekk daal hum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna yu ñu teral sarmada faw. nee na nga gëm ne ñoom ay jaam lañ yoo xam ne yàlla suñ borom moo leen teralal boppam waaye nag luñ tedd itam ay jaam yàlla lañ weesuwuñ ak njaam. waaw weesuwuñ ak njaam de ñoom ñëpp ay jaam yàlla lañ. loolu taxul ñu nekk doomam wala ñu am ak wàll ci yàlla loolu na nga ko gëmee noonu. wuuteeg yéefar yi nga xam ne yàlla nañ ci yàlla musal dañuy wax yu ñaaw yoo xam ne suñ borom nee na bañ ko njëkkee wax tuutatee asamaan si daanu suuf si daal di yëngatu montagne yi itam daal di màbbu
bañ njëkkee wax ne suñ borom dafa am doom te mooy malaayika yi. yéefar yi itam daawu ñoom ci loolu dañ ci daan boole daan nañ moom doom yu jigéen la am dane malaayika yi ay jigéen lañ te ñoom ñooy doomi yàlla. wax yu ñaawa ngi noonu joo xam ne budutoon ngir jàngale sax duma ko jaarale ci sama làmmiñ. wax ju ñaawa ngi noonu. yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu l ardu wa taxirru l jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxida walada. kon mi ngi noonu kon ay jaam lañ rek ala kulli xaal. ndeysaan noonu ko suñu son bu waxee ci quratul ayni daane lu waaye baax baax as njaamam nga rek. waaw maanaam lu waaye baax baax suñ borom lu mu la fonk fonk lu mu la yëkkati munoo weesu ab jaam. dañuy wax ne daraja ji gën a foor ci doomu aadama mooy mu nekk jaamu yàlla dëggantaan. waaw mooy daraja ji gën a foor te noonu la demee yàlla kenn mënta nekk ci moom lu dul ab jaam. ndeysaan loo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu suñu sëriñ wax ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. waaw sama daraja fa yàlla mooy ma nekk jaamu yàlla di liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wala kullu képp minhum ci ñoom laysa yaasidan mooy assamada ku ñu jublu ko te mooy yàlla. nee na ñoom ñëpp kenn du ci mooy yàlla ñoom ñëpp dañuy sax ci ndigalul yàlla ni ma ko waxee woon léegi. wal kullu képp yafaal dana def alladi la nga xam ne qad umira digaleef na ko bi ci moom. nee na ku ci nekk lu ko yàlla digal mu def ko. waaw ñoom yàllaa leen sàkkee noonu nga xam ne da leen sàkkaale mënuñoo mooy yàlla. waaw nga xam ne lu leen yàlla digal ñu def ko dégg nga. bu dee doomu aadama nag yàlla da koo sàkk mën naa baax mën naa bon yàlla nag mooy baaxal ko soob banal ko soob. yàlla nañu boole ci ñim baaxal ba faw dégg nga. kon loolu itam bokk na ci li nga war a gëm nga gëm ne ñoom duñ mooy yàlla mukk te lu leen yàlla digal danañ ko def. gilaadun shidaadun laa yaasuuna allah ma amarahum wa yafaluuna maa yumaroon loolu itam na nga ko gëm. waqaadu wommat nañ ñoom malaayika yi lii ñeel ma busharan ay mbégte bi am nin yu ànd ak kóolute. ni ma la ko waxoon ci ginnaaw sëñ bi téere bii def bokk ci yim def ci ginnaaw bi mu jógee ci géej gi loo tax da ciy faral di tudd yenn xéewal ak ngëneel yu ko yàlla defal ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bokk na ci ñoom malaayika yooyu wommatal nañ ma ay mbégte yu ànd ak kóolute. waaw mu tukkee ci suñ borom mooy jëlee nañ ko ci suñ borom andil ma ko ay mbégte yu ànd ak kóolute ñoom malaayika yi dégg nga. wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci ak leer rabbuhum seen borom mooy aji bind ji albaaqi kay aji des yàlla mi aji des moo leen bind mii seen borom moo leen bind ci ak leer bilaa takdiiri ci dul nëxal. nee na bokk na ci ne nga gëmee malaayika yi ba tey nga gëm ne ñoom yàlla ci leer la leen bind. xam nga bu dee doomu aadama yàlla da see boole ñaar ruux gi ak yaram bi. ruux gi moom lépp leer la yaram bi nag suuf la ci suuf la soqi ko nga xam ne moom ak lëndëm la gën a jege. bu dee malaayka yi nag ñoom amuñ composant yooyu moom ñoom seen lépp ci leer la ko yàlla bind. waaw loolu la sëñ bi di jubloo wax nii nee na loolu itam na nga ko gëm loolu bokk na ci yi nga war a gëm. bu ko defee bayit yi bu la neexee nga ne xalaqahum bind na leen nuurin ci ak leer ku leen bind ci ak leer rabbuhum seen borom nga xam ne dangaa wax ne ci ak leer rek la leen bind. wala boog min nuuri rabbihim ci leeruk seen borom maanaam ci leer goo xam ne yàllaa ko moom waaye bu kenn wax ne maanaam min nuuri rabbihim ci yàlla ci leeruk boppam gi la tibb bind leen ci loolu kenn du ko wax ndax yàlla jombante naag loolu dégg nga waaw yàlla jombante naag jëmmam ji nekkul lu ñuy xaajee yoo xam ne dañaan tibb nañ ci lii bind ci malaayika yi. li tax ma koy leeral nii nag damay bañ kenn jàppe ko noonu kenn jàpp ne min nuuri rabbihim ci leeruk seen borom maanaam ci ak leeram la tibb ci la cuqati bind ci malaayika yi déedéet loolu amut waaw
nga xam ne mel ne suñ borom jëmmam ji lu ñuy xaaj la ak lu ñuy doppat la loolu mënta nekk loolu na nga ko xam. gis nga day mel ne sëñ bi sax loolu lay juñ daan ne bilaa takk diiri ci lu nëxal gi mën naa am benn muy leer kese la booliwu ca lu xaw a laal ci lëndëm nga xam day nëxal seen leer googu nga xam ne kon ci nga xam ne kon bokkuñu ak doomu aadama ndax bu dee doomu aadama dañ cee boole lu koy nëxal muy suuf si bu dee ñoom nag ci leer rek lañ leen bind dara lu laal ci lëndëm raxu ca loolu mooy bilaa takk diiri ci lu nëxal wala boog bilaa takk diiri mooy ci lu nëxal mooy bul jàpp ne ci leeram bul wax ne ci leeru jëmmam ja ma leen ci la cuqati bind leen loolu demee ne yaa ngi nëxal maanaam mi kon bilaa takk diiri kon googu noonu jeexantalu bayit la waaye am na ay sew-sew yu mu làmboo sëñ bi day faral di def loolu loo xam ne boo ko seetloo da ngay naan daaneelu bayit la rek fekk am na ay sew-sew yu mu ciy junjaale loolu ku ko seetlu ci ay waxam da nga ko ci gis bu baax a baax. nee na tasbiixu rabbihim sàbbaal seen borom huwa moom asharaabu mooy naan ga taqdiisuhu sellal ko ataamu mooy ñam wa laa tartaabu kon bu leen sikk sàkk. nee na ñoom duñ lekk duñ naan ni ma ko waxee woon mel na da nga ne ko waaw mbindeef moom ba ci xar yeeg bëy yeeg melantaan yeeg yëpp ñoom mënuñoo ñàkk lekk mënuñoo ñàkk naan am na ci ñu mën a gëj a lekk lool wala ñu mën a gëj a naan lool waaye ñàkk lekk ñàkk naan ilaa yawmil qiyaama loolu moom miinuñ ko ci mbindeef yëpp faaw danañ lekk danañ naan kon malaayika yi ñoom lu tax ñuy mën a dund mu daal ne waaw suñ borom ci bopp moo wutale mbindeef yi bu dee malaayika yi ñoom yàlla dafa def ne li leen di dëgëral ba ñuy mën di wëy di dund mooy sàbbaal gi ñuy sàbbaal yàlla ak melal gi ñu koy melal ci melokaani mat yi waaw saxal gi ñuy saxal ne suñ borom mboolem melokaan yi tegtal ak mànkite suñ borom set na ca wëlbati ko waat saxal ne mboolem melokaan yiy tegtale ak mat luñ xam ba ci luñ xamut sax suñ borom mel na ko loolu mooy seenu lekk waaw maanaam bu ñu waxee ne suñ borom du kuñ sàkk amut doom amut waajur subhanallahi wa bihamdihi xeet yooyu loolu mooy seenu naan wax gi ñuy wax ne yàlla mooy buur mooy suñ borom moo ñu moom moo ñu yilif dégg nga moo màgg wax ak baat yu mel noonu loolu mooy seenu lekk tasbix mooy dàq melokaan yi mànkite yi ci suñ borom taqdis mooy saxal melokaan yu màgg yi ci suñ borom waaw tasbix nag la wax ne mooy seenu naan taqdis mooy seenu lekk waaw kay taqdisu taam laa tartaabu nee na lii ma wax bu leen ci sikki sàkk faslun leeg teqale la fi lmalaaikati ci malaayika yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli xéewal wasalaam ak dolli kóolute amal malaaikatu ndaal malaayika ya fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom huwa moom ak tasdiqu mooy dëggal galu iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa shakka dee sikki sàkk mawjudu naa ñu amal lañ summa topp maasumu naa ñu musal lañ mina dunubi ci bàkkaar ya wa annahum ak naka ñoom laa yataxawatu naa det ñuy xayta wala yabuluuna te duñu tuur ndox mutaharu naa ñu laabal lañ laysa malaa'ikul ilaahi del malaayika buur bi yaakulun di lekk alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaamu dolli kóolute laysu yashrabun den ñuy naan ba li fi nekk hum ñoom ibaaduna ay jaam lañ mukramuna yu ñu teral salmada faw wal kullu képp min hum ci ñoom laysa yaasi den muy mooy assamada ku ñu jublu ka wal kullu képp ci ñoom yafal dana def allati la nga xam ne xad umira digga def na ko bii ci moom wa qaadu womat dañ lii ñeel ma bushran ay mbégte bi am nin yu ànd ak kóolute wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci ak leer rabbuhum seen borom albaaqi kay aji des bilaa takdiiri ci lu nëxal tasbiixu rabbihim sàbbaal seen borom huwum ashraab mooy naan ga taqdiisuhu sellal ko ataam mooy ñam wa laa tartaabu bu leen sikk sàkk gëm malaayika yi nag lu am solo la lu am njariñ la dana tax nga xam ne surtout nag nga xam seen dundin xam seen mbir xam niñ selle dana tax nga gën a farlu
benn xam ne bis boo jaamuwut yàlla am na ay malaayika yu am kàttan yu tar yu dëgër yoo xamee ne lu mu leen digal ci yow ci xeetu mbugal rek danañ ko def te duñ ci faale dara. ñoom amul ku ñu ragal wala kenn ku ñuy déglu ku dul yàlla. boo xamee loolu dana tax nga gën a farlu ci wattandiku tere suñ borom yi. ba tey boo xamee ne jox na leen kàttanu lu mu leen digal ci teraanga ci yow ñu man ko te danañ ko def dana tax nga farlu itam ci topp ndigalul yàlla comme nii ko sëñ bi defee nga xam ne nee na yàgg gum yàgg topp ndigalul yàlla ak yàgg liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu dem ba suñ borom di yebal malaayika yi ci moom ñu koy jottali ay mbégte ak i kóolute noonu mu ko waxee ci bayit yooyu. loolu boo ko gëm gi ngay gëm loolu dañ la gën a farluloo ci topp yàlla. dañ la gën a soññ itam boo xam ne malaayika yi ay mbindeef lañu rek ni yow te ñoom fexe nañ ba gërëmloo seen borom ba kenn ci ñoom du may ndigalul yàlla. yow nag dangaa war a fexe duñ la ko yóbbul mbindeef lañ ngay mbindeef rek. te nit mën naa góorgóorlu ba gën malaayika loolu moom bari na ay wuute waaye li gën a wér mooy loolu. li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi bari tànn ko moo di ne yonent yi moom ñoo gën malaayika yi ba ci malaaka yooyu ñuy faral di ñu gën a ëpp jagle daal ku mel ne Jibril ak Mikaayil muy fukki malaayika yooyu sëñ bi tudd ci Tazawudu Shubaan yonent yi ñoo leen gën bu defee malaayika yooyu soog cee tege. waaye malaayika yi noonu nag yooyu nag ñoo gën wali yu yeeg saxaaba yeeg yooyu ñoom yonent yi rek ñoo leen gën waaye yonent yi ak nit ñu baax ñi ak maanaam wali yi ak saxaaba yeeg yooyu ñooñu ñoo gën yeneen malaayika yi ci des lu dul fukki malaayika yooyu loolu borom xam ne loolu lañ saxal. waaw ci misaal ku mel ne Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ñooñu ñoo gën kudul Jibril ak Mikaayil ba fukki malaayika yooyu jeex. ginnaaw noonu la demee nga xam ne yow war ngaa mën a bokk ci wali yi war ngaa mën a bokk ci ñi gën malaayika yi kon boo góorgóorloo ndax ki nga xam ne yàlla da ko bind munta mooy yàlla bokkut ak ki nga xam ne yàlla da ko bind mën naa mooy mën naa ñàkk mooy waaye mu góorgóorlu ga boppam di jéem a ga boppam ci lu baax ba nekkut di mooy yàlla kooku moo gën a foor. loola tax borom xam ne taxqiq ne nit ku baax daal mooy gën malaayika ci teqantal googu ma ko waxee nag dégg nga kon gëm malaayika yi daal lu am solo la. bokk na ci seen solo itam nga gëm ne am na malaayika yuñ la booleel yoo xam ne loo jëf ñu ngi koy jàpp te di ko bind te ëllëg yawmal qiyaama dañ la ko génneel loolu itam dana tax nga gën a seet li ngay jëf. bokk na ci itam boo xamee ne am na ay malaayika yu la yàlla booleel ñu lay wattu yu lay aar ci jinne yi ak seytaane yi loolu boo ko xamee da nga xam yàlla fonk gim la fonk danga ci xam dara ak ñor gi ko sa mbir yow doomu aadama bi ñor boo xamee ne suñ borom moo ne lahu muaqibatum min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. waaw ginnaaw noonu la demee nag mbir da nga xam ne yàlla sa mbir ñor na ko lool da nga rus jéem a am kersa jéem koo delloo njukkal nag jéem a farlu ci di ko topp. waaw kon daal loolu mooy li nga xam bëggoon nañ koo tënk rek ci njariñ yi nga xam ne mën nañ koo jële ci gëm gi ñuy gëm malaayika yi gëm gi ñuy gëm ne malaayika yi am nañ. faslun fi lmalaikati alayhim alsalatu wassalaam. أما الملائكة فالإيمان بهم هو التصديق والإيقان بأنهم لا شك موجودون ثم من الذنوب معصومون وأنهم لا يتغوطون ولا يبولون مطهرون ليست ملائكة الإله يأكلون عليهم السلام ليسوا يشربون بل هم عباد مكرمون سرمدا والكل منهم ليس يعصي الصمد والكل يفعل الذي قد أمر به وليقاد بأمن بشرا وأنهم خلقهم من نور ربهم الباقي بلا تكدير تسبيح ربهم هو الشراب تقديسه الطعام لا ترتاب
kon façon leeg teqale fil malaikati ci nan la ñuy gëme malaayika yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli